madam doy fi chaf kay daje nge bodde begalune añu mbolo fi la dakke ay madam doy borom kadi madam doy ay madam doy borom kadi madam doy nge bod bu fokole kadi mo len di begal to bu yone xane moy gende ci wañam Pour défaire son beignet chocolat, dinañ soxla farine 400 g, lait 190 g, sucre 30 g, suñu ñaari nen, suñu levure chimique 7 g, chocolat Delia, essence vanille. Ñu jël suñu saladier, sauté ci suñu farine. Ñu yok ci une pincée de sel ak suñu essence vanille. Def ci suñu sucre, dolé ci suñu levure chimique, ñu yok ci suñu mew laclé. Ñu daldi mélanger suñu pâte ba mu japp. Ñu bayyi suñu pâte nak mu noppalu pendant 30 minutes. Bu lolu wesso, ñu tek suñu planche, wis tuti farine ci saladier bi. Ñu daldi jël pâte bi def ko en boule, daldi koy deur ci planche bi. Ñu daldi jël benn verre pour découper pâte bi. Tal suñu gaz, tek suñu poêle, def ci huile kadi. Daldi saaf suñu beignet. Bu lolou wesso, ñu jël suñu poche à douille, def ci chocolat Delia, diko jam ci côté beignet bi. Les filles, wacc len xed bala heure bi di passer. Madam doy mom mo fi jaar kadim